waa li mat a bàyyi xel Iran am na yahud boo demee Maroc am na yahud loolu am na yahud yoo xamante ni jotewuñu dara Israël yi parce que bon fàtte ni yahud yi ci moom boo demee seen téere dëgg-dëgg ñoom ñoo bind seen téere ni yàlla daf leen araamal nation ñu am réew juif yi gëm lool nag gëmuñu Israël léegi Israël pour ñu am état ñoom dañuy soppi lu bari ci seen téere yi keree leen wax sihiyuune al alamiya mooy sihiyoniste yi nga xam ne ñoom ñoo daje woon ci dëkk bu ñuy wax Bâle ci 1897 nga xam ne moo leen tudde protocole des sans-action ñetti téeméeri borom xam-xam yi sihiyoniste ci ay spécialité yu wuute ñoo dajaloo woon di xool naka lay def ba yilif àdduna ak naka lay def ba créer benn réew muy Israël gii tey bin ko créer nag ci lan woo juif yi nekk ci àdduna bi ñu ñëw di dëkk si foofu am na juif yi tamit dañoo contre Israël soo demee Iran am na juif mais juif yooyu jotuwuñu dara juif yi Amérique am na fi juif yoo xam ne dañoo contre Israël ci boppam mais nag juif moom ca cosaan la moom ñoom ñoo ñu gën a noonoo jullit ñi léegi nag tey soo déggee wahabiste yi di wax wahabiste yi tey wahabiya kan moo américain ko créé soo demee kii Amérique James Wolfe nekkoon na ancien secrétaire bu kii service secret yu Israël bu Amérique moom moo waxoon ni sa nadaw lahum islaaman yunaasibuna dana leen tegal islam bu dëppoo ak ñoom bi demee ba bëgg a ternir deru l'islam comme xam na ni l'islam mooy force bi nga xamante ni moo mën a jàmmaarloo ak ñoom seen projet bi ñu bëgg mu yilif àdduna ñu ne nan fexe ba jël l'islam yàq deram def ko diine terreur diine ray diine joo xamante ni diine deret la ci lañu créé ñaari groupe terroriste yi gën a mag jële ko ci njàngalem salafiste yooyu di wahabiste yi tey ci seen téere yi ci lañ créé Daesh ak Al-Qaïda ndax boo ñoomee ñoom seeni téere ñooy boo sa jëlee seen texte yi ca ngay gis ñu bindal la kii wuuteeg ñoom ñu la jullit du jullit ngir wuutegun wuuteeg ñoom daganal la deretam wala nga gis ñu jàngal nit ba mën a tokk bomb fekk ay jullit yu julli mu dugg faray leen loolu ci jàngale wahabi lañ ko jële tey am na fi gàmm mooy ma ngi koy fàttaliku jouru gàmm ay jullit nekk Pakistan di gàmm ay salafiste wahabiste extrémiste yi dugg bomb ray fa lu ëpp juróom fukki nit te loolu ñoom dañ ko bind ci seen téere américain yi nag ci loolu lañ cibbu ak sax seen état yoo nga xam ne ñoom ñoo ko fa tegoon ci leen génnee ñaari groupe terroriste yi gën a mag ngir lan ngir avancé gi islam doon avancé ci Occident ak àdduna bi ñu def ko diine terrorisme ba gis nga ku wax ñu ni l'islam égal terrorisme te loolu ñoom américains yi ñoo ko def te sax reconnaître nañ ko maa ngi vidéo yi moom ci ni ancien secrétaire d'État bu Amérique ci boobu moom moo wax ni Daesh ak Al-Qaïda ñu ngi ko cibbe ci ak salafiste wahabiste te wahabiste yooyu nekkoon foofu ak ñu ne fii c'est la même chose même école bi la d'ailleurs sax benn semaine bi mu dikkee li jëm si wal sa waxoon ni ñoo leen dana leen tegal islam bu dëppoo ak ñun ci leen dàqte mboolem njàngale moomu ña ca nekkoon ñëpp te nanguwuñoo changé mu tëj leen ñoom ñi fi nekk ñëpp fi mu ne ñi ngi topp ci ginnaaw islam bu bees bi Amérique tegal Arabie Saoudite ñu du ci dox mooy islamu xumbaay ak bu mbaay kuréel ga fa nekkoon di hay'atul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dañ koo teg ci suuf jël geneen kuréel goom si nii moom la hay'atu tarfiih mooy kuréel gu yor xumbaay ak bu mbaay teg ko ci kawam nga gis ñu fay organiser ay fecc naan sàngaraga formule 1 bi nga xam ne fu ñu ko organiser danaan fa utiliser sàngara ak carte ba ci di jéem a organiser coupe du monde ay 2030 te yooyu yëpp organiser fa ay concert yoo xam ci nii fa ni tëgg ak fa yonente bi tëdd fa ni tëgg ak fa yonente bi tëdd bo sorewuñu te loolu islam bu bees la woon ci nii ñii fa nekk tey nekkoon ay salafiste ñi ca ànd ñi ngi ànd ak Ben Salman ci kii bi ci bonte googu ñee ca bañoon nekkoon ca l'islam bu bon boobu nga xam ne tamit moom la ñee tegoon américains yi tegoon ñooñu ñi ngi ci kaso bi ñii nekk tey Sénégal di ay kilifa wahabiste kenn ku ci ñemee taxaw osé pour critiquer Ben Salman ci li muy def ci lu bon ci Makka ak Madina amul ñoom nag dañoo topp rek logique gu xuloo bi Arabie Saoudite di xuloo ak Iran ci ni ñee ay fianlan mais
Sëriñ Tuubaa dafa ñoo waxoon ne falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah bu leen noonu benn jullit boo ne gis gimiñam di génne laa ilaaha illallaah comme ñoom dañoo yembar ànd ak américain ak Israël bëgguñu réew muy bañ loolu lan ko kii di wax loo xamante ni dara amu ci mais Iran ay jullit la noonu dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah te ànd akub jullit moo gën ànd ak bu dee ñoom dañ naan fian yi du ñuy jullit dañuy nangam yahud yi nga xam ne moom gëmuñu yàlla gëmuñu yonente bi boo xoolee leen wax yàlla ci seen téere yi ñi yàlla mus sa wàcc ci ñoom téere sax waxuñu ko yàlla soo xoolee leen wax yonente yi ay yonente bi dañ leen tuumaal njaalo yonente yàlla luut neen dafa njaaloog doomam yonente yàlla yuusuf tuumaal nan ko njaalo yonente yàlla Muusaa tuumaal nan ko sàcc bari yonente yëpp dañ leen tuumaal lu bon yàlla mi aji bind jeet ñu melal ko noo xamante nii melu yu gën a bon te wut ñoom wahabist yi ànd ak ñoom ànd nañoo ak Amérique mi ànd ak Israël am na réew mi sax ñoom dañoo ànd ak Israël ci biir ci suuf di ko nëbbu amee dañoo ànd ak moom ci kaw kon boo déggee tey salafiste wahabist yi taxaw fii di wax ñoom dañuy répéter rek la Arabie Saoudite di wax te Arabie Saoudite mi jëloon Hamas di xarakatul muqaawama islamiyya bi nga xamante ni moo taxawoon di jàmmarloog Israël di défendre l'islam ak jullit ñi ñoom ñoo jël Hamas googu dugal leen ci liste des terroristes Arabie Saoudite moo def loolu ba bi Qatar lankee ni loolu du ko def mu embargo Qatar ngir lank gi mu lank jël Hamas dugal ko ci groupe terroriste yi te même bu dee droit international dafa nangu li ñuy wax légitime défense Israël mooy pays agresseur Israël du pays buy défendre boppam Israël ñoom ñoo créé seen réew ci suufu si jàmbur yor seeni arme de guerre jàpp ay jullit di leen rey ba pare tubaab yi bu ñu waxee ñu ne Israël day défendre boppam am ay réew jullit yoo xam ci nii ñooy taxaw fii di jàppale kii ci parce que am na lu doy waar doon ci Émirats arabes daf ko def ñoo xam ci seen service secret yi doon espionnel Israël ci Gaza avant ñuy guerre Émirats arabes lañ dëkk am na ci réew yoo xamante ni ci suuf nii buñ sañoon Israël def doom Iran te loolu buñ ko bëggeet du nekk li feek Iran liñ xam ci ñoom ay jullit lañ te yàlla waxoon nañu wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yàlla nee na moom moo dig ngañaay way gëm ñi te gëm na ni iranien yi ay way gëm lañ nit nag mën ngaa wuteek moom ci yenn yi waaye taxul nga di ko yéefarloo comme ñoom ni def waaye daal su fekkonte ne ñoom li ne wax dëgg la yahud yi nga xam ne moom yàlla wax na ci alquran ni wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istataa'uu du ñu dañ mukk di xeex ak yéen lu dañ leen a jële ci seen diine jooju ngeen nekk indi leen ci ñoom liñ gëm yiif yooyu moom ku mën a xaritoog ñoom man fi wàcc ay jullit yow amuloo wax waaye daal li may waxaat ci guerre bi xam naa juif yi moom guerre yi taaloon di première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale ci yoonu taal troisième guerre mondiale la nekk waaye nag ku la maa waxoon naaran li xarbat fa Allah ñoom daanaan taal ay guerre waaye tamit wayam kurna wala xayru maakirin danaan fexe mais yàlla moom ak pexeem moo nekk ci kaw pexe yëpp fa guerre yi mujj nag loolu yàllaa ko xam waaye daal fi may daanelee yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na àdduna tukki mukk lu yàlla daa dajale yuguri ci benn barab ngir alag leen te ñoom fexe nañ ba dajaloo seen bopp ci benn suuf muy Israël te mandarga yo yonente bi waxoon ca bu xar tabariya bi nekk Palestine ndox moom yonente bi newoon saa yi dañee wa jeex yàlla dañ leen alak Isa tamit saa yi wàccaat ci wàccam googu muy wàcc ci mujjug jamono dina ànd ak jullit ñi xeex ak yahud yi ba gañe leen ci caaxaan yi ñu nekk kon moom guerre bi moom dëgg la dana metti ci jullit ñi dana leen rey jullit ñi tamit nañu góorgóorlu xam ni li yàlla digge ci alxuraan moom du deñ mooy alaa inna xisballah humul xaalibuun parti di jë mooy ñi ànd ak yàlla te ñi ànd ak yàlla mooy ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah gëm ko gëm ni al izza lil muminin tedd nga lillahi wa li rasulihi lil muminin tedd nga yàllaa ko moom ak julli ñi ak yonente bi way gëm ñi ñooñu moom tôt ou tard ñooy gañe ci guerre bi ku mu neex ak ku mu naqari